asalaamaaleykum seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wa salaam. beneen bi ci topp itam ngir faj aajo ju man di doon ci àddina aajo mooy loo xam ne amadi lu nit ki bëgg la rek maanaam daal nit ki dafa am soxla dafa am aajo dafa am loo xam ne da koy lijjanti moo xam lu man di doon lii may bëgg a wax boo ko defee aajo ju man di doon incha allahu taala bu ci yàlla àndee suñu borom dina ko saafara ci dum gën a gaawe maa ngi nuyu bu baax oustaz Abdou Karim Ba suñu wayjur di suñu xarit di suñu soppe yéen a ngi déglu altine bu jot ak alxames bu jot ci guddi gi muy tudd suñu tur di ñu sargal di ñu siyaara loolu itam wax dëgg yàlla ñu ngi ko koy delloo di ko ndokkeel moom itam di rafetlu liggéey bu am solo bu rëy bi nga xam ne mi ngi koy liggéey fii ci groupe Futurs Médias léegi nag kon ngir faj aajo ju man di doon képp koo xam ne julli na ñaari rakkaxa mooy benn sëlmal ñaari rakkaxa mooy benn sëlmal rakkaxa bu ci nekk nga jàng ca faatiha juróom-ñaari yoon faatiha ngay jàng 7 fois juróom-ñaari yoon nga tàmbalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin ba ca wala daalin amin am na mbokk mu ne ma woon léeg-léeg sax aay wala saar yi boo amee occasion dee ko jàngaale ma ne ko lu tax mu ne ma am na ñoo xam ne xëy na jàng nañu faatiha wala jàng nañu naasi wala lixlaas wala kaafiroona waaye jombul dañ koy jaxase wala dañ ciy juum wala am na baat buñ ciy yàq te seetluwuñ ko mu ne ma des fois nag léeg-léeg boo ko dee jàng di nga dimbaliwaale ñi nga xam ne mokkaluñ ko wala ñi nga xam ne mokkal nañ ko waaye am na luñ ciy yàq te jàpp nañ ne noonu la. suratul fatiha moo tàmbulee ci bismillahi rahmaani rahim alhamdu lillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi diin wala maliki yawmi diini kiy jàng warsu kiy jàng xafsu kiy jàng warsu maliki yawmi diini kiy jàng xafsu mu ne maliki yawmi diini yëpp benn la iyyaka nahbudu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim gayril maxduubi alayhim wala daalina amin loolu mooy suratul fatiha léegi nag moom ngay jàng juróom-ñaari yoon di 7 fois nga teg ca boo noppee daa di wax inna saalika fii kitaabin inna daalika alallaahi yasirun yooyu yëpp alxuraan la boo jàngee fatiha ba juróom-ñaari fatiha yi da nga ciy teg inna saalika fii kitaabin daa di cay teg inna daalika alallaahi yasirun ñetti yoon daa di koy tëje nag daa di rukkoo daal di sujjoot boo jugaatee def beneen rakka nga jàngaat fatiha juróom-ñaari yoon boo noppee boo sëlmalee nga daal di jël sa kurus boo jëlee sa kurus nga jëf salaatu ala nabi gu la neex salaatu ala nabi gu la neex mën nga koo def 92 fois waaye salaatu ala nabi gën ca gën a taamu nag mooy salaatul fatiha mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin il fatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaxa naasiril xaq bil xaqi wal haadiyi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaqa xadrihi wa miqdaaril azim moom nga jàng ko 92 fois xajul ci jenn aajo amul jenn aajo ju ma xaj jépp aajo joo man di am jóob boo ko defee bu soobee suñu borom subhaanahu wa taala ci kàttanu yàlla dina ko saafara kon loolu itam ngeen bàyyi ci xel.